bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. gannaaw bañ sant yàlla suñu borom di julli ci yonteem bu tedd ba alayhi salaatu salaam ak yi ñoom ki sahabaam radiyallahu anhu. ginnaaw loolu weesoo ñoo ngi ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mahamadul Muntaxa suñ borom gën ko fi yàggal, gën koo dolli wér, gën koo dolli kàttan ba lim yéene liggéeyal maam Cheikhul Khadim suñ borom defal ko ci lu kawe njortantu ànd ko teel bi yëpp. te ñaan kilifa diine yëpp te ñaan suñ borom mu def ci réew mi jàmm te yaatal jàmm ji fépp. seen waxtaanu bis bi nag niñ ko baaxoo ànd ak yéen di gërëm ñi koy topp fu ñu mën a nekk. ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen siyaara di leen baal wax te di leen baal wax di leen ñaanal bu baax a baax. tey nag ñu ñëw ci waxtaan wi fas yéene waxtaane jàmbaar yu tedd ci yoonu murit, bokk ci njaboot Sëriñ Tuubaa, liggéeyal sëriñ bi liggéey bu rëy bu kenn dut fàtte, liggéey bu ñëpp xam, liggéey bu ñëpp yëg, liggéey bu ñëpp bàyyi xel. liggéey la boo xam si ni foo xool fu nekk seen jëfam, bokk ci jëm yoo xam si ni keroog bi mu gën a jamono sëriñ bi seere ni ci moom lu am solo. jëmm ji gën a jamono day am naa ci moom yaakaar, jëmm ji day am naa ci moom yaakaar. kon am naa ci moom yaakaar ji Sëriñ Tuubaa waxoon ci waxtu nekk mu ngi koy dëggal ci ab liggéeyam, di ko fesal ci ay jëfam, di ko fesal ci ay yéeneem, ci ay waxtaanam, ci ay ndénkaaneem, ci ay kàddoom, ci ay jëfam. foo xool fu nekk man koo ràññe, man caa teg sa bët itam, man koo bàyyi xel bu baax a baax, man koo yëg itam, man koo gis. kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom belal. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mooy ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa. bala ñu dugg ci waxtaan wi nag dañuy ñaanal ki fi toogal di wéyal ab liggéeyam, nekkal ko fi tooga jataayam tey di Sëriñ Siidi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom belal. ñu ngi koy siyaara di siyaara njaboot yëpp di leen ñaanal lépp loo xam si nii yéen nañ ko liggéeyal seen waajur wa ak seen maam ju tedd ja Cheikhul Khadim ñu amee ko ni ñu ko bëggee ci barkeeb sëriñ bi. ginnaaw bu loolu weesoo ci waxtaan wi Cheikh Abdou Lahad ñetteelu xalifab sëriñ bi di doomam di ab taalibeem feeñ ci ay kàddoom li mu wax: doom ju nekk sukk nga ci wetam jaay sa njureel nga xam si dox na sa diggante ak moom jënde ko ab taalibe na ko mag ñi daa defee mu li digal la muy digal mag ña, di la sant la muy sant mag ña. na ko Cheikh Abdou Moussa defee woon ca Thiène Jolof mu wax sëñ Fallu ak sëñ Massamba Mbàkke ak sëñ Modou Rokhaya Bousso. kon fesal na ko ci ay kàddoom ne doom ju nekk la doxoon sa diggante ak moom mi ak njureel jaay nga ko jënde ko taalibe di liggéey na ko mag ñi daa defee mu lay sant lam naan sant mag ña nga de ko def na ko mag ñi daa defee. doonoon jëmm joo xam itam moom Cheikh Abdou Lahad ku daan xeex biddaa la ak lépp lu bon. ginnaaw bu loolu weesoo ci ay jaar-jaaram mi ngi gane àdduna Balsasin ci 300 ak fanweer ak yaar gannaaw gàddaay Yonent bi salaam ci weeru korite ci 20 fan yi ak ñett ci Jurbel 1914 la gën a jamono moom Cheikh Abdou Lahad. bi mu gën a jamono sëriñ bi wax ci moom lu yéeme: jëmm ji gën a jamono day képp ko man aw turam day suñu boroom araam na sa tur ca sawara. nga xam ne ko loolu jagleel yu ko suñu borom jagleel moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom belal. keroog bi mu gënee jamono ca njaareem la sëriñ wax ci moom mag ñëpp yëg ko bàyyi ko xel, teg ci seen bët mu fees loolu ci jëfam ci kàddoom moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom belal. lu génne ci lam yu sëriñ bi tàbbi ci noppi taalibe yi nga xam ne ko loolu keroog fa la fekk sëñ Baara moom Cheikhul Khadim Cheikh Luyun Baara moom sëriñ bi fekke loola am doon ca ña ko jox tur ngir barkeelu ci waxi Sëriñ Tuubaa jooju. keroog bi mu bàyyi koo foofu la wax ne ku njëkk a feeñaa ci ak njabootam dana ko tuddee Sëñ Abdou Lahad mii. keroog bi kenn feeñee ci ak njabootam sëñ Baara tuddee ko Sëñ Abdou Lahad Baara moom Cheikh Amadou Lamine Baara nga koy Cheikh Abdou Lahad Baara nga xam si ni moo njëkk ci turandoo Sëñ Abdou Lahad yi nga xam ne ko Sëñ Abdou Lahad daan wax naan ñett yi day
Cheikh Lamine moo ko njëkk a defal moo njëkk a bindal téere baat mu takk jox ko yorob sedd tuddee ko doom dina ko daldi bot nga xam ne kon suñ baaraam ci bëgg gi bëggoon Cheikh Abdou Lahad Mbacké moomu su ma saan dem ay ngan sax daan na yóbbaale Cheikh Abdou Lahad ngir bëgg gi bëggoon Cheikh Abdou Lahad noonu la ñëwal suñ Tuubaa gépp meloon ci jàmbaar ju Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom belal Cheikh Abdou Lahad yi gën a jamono ca njaareem di barab bi Sëriñ Tuubaa am fukki at ak juróom di njaareem dafa bàyyi koo ñëw Tuubaa kon barab boobu la Sëriñ Abdou Lahad gën a jamono waajur wu góor mooy Cheikhul Xadim Rasul waajur wu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate Sëriñ Abdou Lahad bokk suñu sooy bu lépp mooy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké borom belal ba matee dal jàng alxuraanu karim sëriñ bi yëkkati ko jox ko ku ñuy wax Sëriñ Amsatu Jaxate nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate ak waajur Sëriñ Abdou Lahad soxna Mariama ñoo bokk lépp ngir mu jàng fa alxuraanu karim moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom ak Sëriñ Saalihu Mbacké ak Sëriñ Saman Mbacké ak Sëriñ Suhaybu Mbacké Sëriñ Amsatu Jaxate jox leen ku ñuy wax si Alsaan Jaxate lay Sëriñ Amsatu jox ngir ñu mu jàngale alxuraanu karim ñoom njaboot gi si Alsaan Jaxate fa lañ jàngee alxuraanu karim mu jàngal leen lu bari Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daana dem jaareem di seeti Sëriñ Tuubaa waajuram wa ànd ak Sëriñ Amsatu Jaxate nijaayam ak Sëriñ Abdullahi Jaxate mi doomi Sëriñ Amsatu Jaxate day ànd njaareem seet Sëriñ Tuubaa nga xam ne ko njaboot gi daanañ baaga diggante Tuubaa ak njaareem di seet seen waajur wa bu tayee ñee dem bu ëllëgee ñee demaat am na ci yoon wax xam ne sëriñ bi da koo tariloo bindam bu mujj bu desee mokk Sëriñ Tuubaa ne ko jegesil ma dindi fàtte ci yow ndax fàtte kat cërub saytaane la ni ko ŋaal mu ŋaang sëriñ bi daal di ñaan ay tifli ci gémmiñ ja Sëriñ Abdou Lahad ci la jógee lu mu jàngate mokkal ko du ko fàtte mukk moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké borom belal am na ci yoon woo xam si ni moom ak Sëriñ Abdullahi Jaxate sëriñ bi jox na li ñamu àjjana ñoom ñaar Sëriñ Abdullahi Jaxate wax na ci ay minam ne uthimta min jannatin tax man ala watoo an sattka tax man lima qad kaana qablu ala foofu ci kër Sëriñ Amsatu Jaxate lañ jàngi alxuraani karim ba mokkal ko bind kaamil am na ñu wax ne kaamil ba Sëriñ Tuubaa la ko jox am na ñu wax ne it kaamil ba Cheikh Amadou Moussa la ko jox wax nañ ni moom am mbindam bi mu noppi booba sëriñ baa ngi fi waaye booba da doon xaare ñi xam si ni ñoom la bokkaloon barab boobu di jàng di sàkku xam-xam ngir yëpp noppendoo bañ mën a àndandoo dem jaareem fekk seen waajur Seexul Xadiim man koo jébbal seen kaamil yooyu wax nañu laataa loolu di am la fekk sëriñ bi làqu bi mu làqu mu jël kaamil yooyee ànd ak nijaay Sëriñ Amsatu Jaxate ak njaboot gi ñu jébbal ko seen mag ju baax ja Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké Karim ginnaaw Sëriñ Tuubaa làqu ak ñëw Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké moo ko yóbbu Tindoodi nag bokk ci dëkk si Moussa yi njëkk a sanc Tindoodi moomoon ci ndigal ci Cheikhul Xadiim moom ak sëñ Fallu sanc Nindi sëñ Masamba sanc fi ñuy wax Darul Karim si mooy wax ñu Darul Xadiim nga xam ne kon ñoom njaboot gi noonu la leen sëñ Amsatu Jaxate yëkkatee yóbbu leen ci seen mag ja Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci Tindoodi sëñ Moodu Sow boole leen ak ku ñuy wax sëñ Muxtaar Jëng bu Yaar ngir mu jàngal leen xam-xam ñoom njaboot gi sëñ Moodu Sow boole leen ak njabootam sëñ Mouhamadoul Mbacké Madina ak sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma te xam ne kon foofu la nekkoon di fa jàng xam-xam ci sëñ Muxtaar Jëng bu Yaar ak lenn ci njaboot Sëriñ Tuubaa ci sëñ Muxtaar Jëng ca Tindoodi ngir mu jàngal ko xam-xam ginnaaw ba sëñ Mouhamadoul Moustapha Mbacké indiwaat ko Tuubaa jox ko sëriñ Abibu ñu lekk loxol sëriñ Abibu Mbacké imaam di fa mottali seen njàng ba jàng li doomi soxna yëpp war a jàng njàngum xam-xam mu doon itam kàng fóori bu mag way lu bari moom Sëriñ Abdou Lahad bokk na ci xasidaam gi mu way mu tàmbalee yaaman bi noori jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin dinaa bihi nataallamu mi ngi ko tënkee moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ci way yooyu yaqoodu nii li kasratil xasaidil kawnuka hindil muksiril fawaidi bokk na ci wayam yooyu moom Sëriñ Abdou Lahad axtituka yowmal bi leen xitaaxi kulliyati yaa xaadimal mutaaxi mat na 20 bayit ak benn ak yeneen yu bari itam nga xam ne way na ko nekkinam
lu njëkk muy nekk xalifa général ci atum 1932 la sanc fu ñuy wax Daaru Naar muy Daaru Rahman ci ndigalul magam Cheikh Mamadou Moustapha booba ay atam mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñeent ci at moomu la sanc kaddu balloo ci atum 1935 am na dëkk ñu sanc moom Sëñ Abdou Lahad ci atum 1936 mu sanc fi ñu wax Kabbu Gay ci ndigalu magam ju baax ja Cheikh Mamadou Moustapha nga xam ne kon moom Cheikh Mamadou Moustapha sax gana si ne ko ca barab boobu ci ndigalu magam ja Cheikh Mamadou Moustapha Karim moom sax gana si ne ko fa moom Cheikh Mamadou Moustapha ci la sanc Mbaraan ak Daaru Ja ci atum 1944 mu sanc fi ñu wax Daaru Salaam Borki Barba moom Sëñ Abdou Lahad di yare di terbiya di bay di joxe addiya moom Sëñ Abdou Lahad ba ni mu nekkee xalifa Serigne Touba moom Sëñ Abdou Lahad ginnaaw magam yu baax yooyu ci jiitu di Serigne Mouhamadou Moustapha mi njëkk a tooge tey xalifa général di murit ginnaaw bi Cheikh Amadou Fadal làqoo le 6 août ci 1968 Sëñ Abdou Lahad wóotu ko ci liggéey bi ak ñetteelu xalifa Serigne Touba moom Sëñ Abdou Lahad mu liggéeyal Serigne Touba ci doomam yi ak dëkk bi ak dongo yi mu door ab liggéeyam boo xam ne ñëpp ko gis te man caate loxo itam man ko ràññee ci waxtu mën a doon ne ko itam ku tabe loolu ku yar woon loolu ku am fit loolu ku rëy ay jëf loolu du fàtte dara doon itam ku rafet xalaat ku man gan loolu itam man koo teral ne ko itam ku jàmbaar loolu ku xam wëllëre moom Sëñ Abdou Lahad ne ko itam ku dëgg loolu ku bëgg lu baax bañ lu bon rafet jikko moom Sëñ Abdou Lahad bëgg lu baax bëgg lu rafet moom Sëñ Abdou Lahad bëgg Serigne Touba loolu ak taalibe yi itam ñor ko mu rafetal diggam ak mbokkam yi ak ñi mbokkal yoon wi ak waa lislaam ci nga xam ne kon moom Sëñ Abdou Lahad dafa jeexal takk ak dundam ci liggéeyal ko Serigne Touba waajurum wa ak ci diina ji ak mbokk gi moom Sëñ Abdou Lahad lépp liggéeyal ko Serigne Touba leen ci liggéeyam bi mu nekkee xalifa Seexul Xadiim moom Sëñ Abdou Lahad nga xam ne kon moom Sëñ Abdou Lahad liggéeyam bu njëkk bi mu def bi mu nekkee xalifa yoonu murit mooy miiru jumaa ji ndax miiru jumaa ji naalub Cheikh Amadou Fadal la woon moo tax Sëñ Moo Taala Jaañ wax na ci waayam ne naka la agsi daal di miire jumaa ji defal ko ay làmp moo wër mooy waaja barabu sëriñ bu mag bi moo ko yeesal def na fay sooy te fa wurus kon juumul moo penturaat xubba ya lal fay tàppi décoré ko biir ak biti ba mel ne daf caa noppi ndekete ab nuyoo la daf cee dellu si lu mu ci defaat man it danaa ca dellu si nga xam ne kon loolu Sëñ Moo Taala Jaañ moo koy Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom belal ci ab liggéeyam moo yokku jumaa ji ci atum 1987 mu def ca milliard ak genn wàll maanaam xaaj rajo bu satin dañ ko tàmbali àggale ko ci safaru te sin barabu sëriñ mag bi ni mu mel naaloon na ko waxu fi rab yon saani te sin ak këru jumaa ji kër gi uuf jumaa ji ñu koy wax résidence Cheikhoul Khadim bàyyi woon na fi xaalis bu ko def liggéeyam bu njëkk jumaa ji la liggéey mujj itam jumaa ji la Sëñ Abdou Lahad liggéey na ko Sëriñ Tuubaa liggéey bu njëkk jumaa ji la liggéey mujj itam jumaa ji la bokk na ci ab liggéey moom Sëñ Abdou Lahad kër Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi ci dëkk yu bari rawat na bi ci Tuubaa foofu jumaa ji ngi résidence Cheikhoul Khadim 1982 bala seen hijriya defaral na Sëriñ Tuubaa maktabatu bu rëy ci Tuubaa ndax li naan yéen a néeg la borom a cay fanaan loolu Sëñ Abdou Lahad di ko firi nga xam ne ko bi mu tabaxee néeg boobu di néegu alxuraan di daaray kaamil di néegu xam-xam ak mbindam ma lépp Sëñ Abdou Lahad dajale ko fa def ca alal ju bari moom Sëñ Abdou Lahad ci biir barab boobu la tëdd tey moom Sëñ Abdou Lahad kon la mu yéene woon la ko suñu borom fay ngi Sëñ Abdou Lahad meloon ci alxuraan mel ko ci xam-xam ci bokk ak ci rafet moom Sëñ Abdou Lahad 1978 bokk na ci ab liggéeyam laabal Tuubaa ci lu xaraam ak lu ñu sib ak ay caaxaan ak lépp lu bon yaatal dëkk bi dool fi quartier yu bari moom Sëñ Abdou Lahad nga xam ne kon tey ñëpp a ngi ñee Tuubaa ni Tuubaa sàmmonte ci bari loo xam tey lislaam da koo tere
Touba di ko daw ci fuñ mën a nekk lépp Sëñ Abdou Lahad taxaw ci ba Touba tey mën a jëfaloo itam mën a dox loolu nga xam ne ko tey boo duggee Touba sa xel dem ci jumaa ji sa xel dem ci faju aajo sa xel dem ci ñaan sa xel dem ci lu baax sa xel dem ci lu jub sa xel dem ci lu yiw sa xel dem ci Serigne Touba mi ko moom sanc ko sa xel dem ci njabootam gi sa xel dem ci mbindam mi sa xel dem ci mag ñi ko toppoon kon lépp Sëñ Abdou Lahad def ko ci am na bis mu wax ci rajo bi ne bu fi kenn tux bu fi kenn naan kenn tëgg tama bu fi kenn sabar bu fi kenn def dara bu fi kenn fecc bu kenn def loo xam ne ay caaxaan la doon nañ ko meetu ci dëkk bi wax ko fi defoon ci ab discours ci diggante 1980 ci diggante lu ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon nga xam ne kon dolli fii quartier yu bari te mooy lu mel ne Madiana di yaatal dëkk bi ak Jannatul Maxwa ak guy mbind ak yu baree bari ak Xayra ak Touba Baxdaad ak Daaru Minan ak Daarul Mannaan ak Asalem ak Saam daa wax ne moom Sëñ Abdou Lahad daan wax ne Touba xel ñëw xelu ñëw Sëñ Abdou Lahad daan wax naan Sëñ Abdou Lahad daan wax ne Touba xel ñëw xelu ñëw wax na ne kenn ku ne sa pujub nekk ci Touba mooy sa seere yawmal xiyaamat akbar loolu 1971 da ko waxoon ngir soññu murid yi ak ñaax leen ngir dëkk Touba ngir ni Touba mel li ñuy wax tey université bii Sëñ Muntaxa di liggéey jamono bii yàlla na ko liggéey mu sotti ci ay loxoom ba ñëpp fekk ko moom Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké kon li ñuy wax université Baye Laat bii nekk tey ci corniche bi nga xam ne kon barab boobu Sëñ Abdou Lahad moo ko naaloon bokkoon ci ay naalam waaye naal wu nekk ak ca ka koy liggéey tey ji ñu dem ba Cheikh Mountakha sumbuloo di liggéey boobu yal na lépp yegg mu fekke ko tamaani ko taalib bi yëpp barke Cheikhul Khadim université bi ci 1987 def na ci alal ju bari maanaam xaaju milliard mu def ko ci ngir liggéey boobu ngir ñu bëgg liggéey bu amee kon tey ba tey ñu ngi ci liggéey bi lu mel ni marché Ocass ñu ngi ko yeesalaatee yaatal ko marché Ocass nekk ndigalu Sëñ Fallu joxe woon ñu fay daan doole di marché Ocass nga xam ne kon nam meloon ñu taxawaay am solo ba ku nekk tey man faa nekk di fa jaamu yàlla ci lépp ci sellal ko ci marché Ocass barabu yees yi ñuy wax bàq ya mais arbi li njëkk yi nga xam ne kon baral boo xam si ni Sëñ Abdou Lahad moo ko naaloon moo ko fa defoon ngir xam ne ëllëg bu barab bi tollee foofu mi armée li njëkk yi ñu mën di fa denc nga xam ne kon bu njëkk daana fa denc mi ari yooyu di bàq ya armée li bees yi nga xam ne kon digal loo xam si ni joxe woon na ko taal bi Sëñ Bara Jenn moo ko miire liggéey ko di armée li bàq yooyu mi armée li yees yi ñu wax léegi nga xam ne kon Sëñ Abdou Lahad moo ko naaloon ci 1986 Xaynu Rahmati 1977 yeesalaat foraasu Baye Abdou Lahad bii 1972 def na fi fukki forage ak yaar ak buntu dëkk bi mu def ci ay forage yu baree bari moom Sëñ Abdou Lahad def ko ci buntu dëkk bi mu def ci ay forage yi ñu bënn ngir kaste ko ngir su fa dëkk bi àggee tey ñu mën di ca jariñoo tey defaraat téléphone yi lu jiitu mooy nekk xalifa Sëñ Fallu Mbàkke ak Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñoo ko fi amoon te poste nga daa jaar door a mën a jokkoo doo ko mën a woote nga xam ne kon courant dëkk bi mu yokk ci lu bari 20 kilomètres ngir tey ku nekk mën cee jot ku nekk tey mën ci am mu yokk ci lu baree bari ci dëkk bi mooy Sëñ Abdou Lahad hôpital poste de santé autoroute ak corniche ak gendarmerie ak garage ak jullukaay nit gi liggéeyal na Serigne Touba ci jumaa ji ak dëkk bi muy Touba ak doomam yi nga xam ne nag liggéeyal na ko suñu doomam Sëñ Abdou Lahad ak donga yi li lépp mu liggéeyal ko Serigne Touba liggéey bu ñëpp teg bët liggéey bu am solo nga xam ne kon bokk na ci ab liggéey moom Sëñ Abdou Lahad yóbbu sët Serigne Touba yi Màkka ak taalibe yi nga xam ne kon Sëñ Abdou Khadir Mbàkke nga xam ne kon Sëñ Abdou Lahad da koo féetale woon mboolem mi nga xam si nii mooy wàllum diine ji mais jiite jumaa ji nga xam ne loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko féetale woon moom Sëñ Abdou Khadir Mbàkke
nga xam ne kon keroog bi Sëñ Abdou Khadre dem Makka Sëñ Abdou Lahad da cee taxaw am solo Sëñ Abdou Lahad taxaw ci boole ko ñi mi àndal ñu gunge ko ñu teeru ko dalal ko moom Sëñ Abdou Khadre Mbàkke nga xam ne kon Sëñ Abdou Lahad da ci taxaw yu am solo la ci Sëñ Abdou Lahad taxaw ba Sëñ Abdou Khadre dem Makka ci atum 1977 wala 76 yóbbu na ko Makka nga xam ne kon mi liggéey bu am solo moom Sëñ Abdou Lahad féetale ko lépp nga xam ne kon ñu bari ci yoon wi Sëñ Abdou Khadre jox na leen tur tudd leen ñu bari ci njabootu ñi mbokkaloon waajur nga xam ne kon lu lépp Sëñ Abdou Khadre taxaw am solo moom Sëñ Abdou Khadre Mbàkke wutal mbooloo mu bari ci sëti Sëriñ Tuubaa yi ak ay soxna ak ay kër dajale njaboot gi waa barsàq mu saxal leen ak dund bu wér ci ñetti weer yu ne mu miraas liñ fi andi defaraat jikko yi yaraat nit ñi yar bu wér moom Sëñ Abdou Lahad lu bari bari ci ay dénkaan nga xam daan na feeñ ci waxtaan moom Sëñ Abdou Lahad nga xam ne kon boo xoolee moom Sëñ Abdou Lahad bari ci ay dénkaan daan wax naan bari ay pexe jub tey jubal da koo gën ne léegi gis koo xam danaan damaa bari pexe lu ma dugg mu sotti maanaam làq tiima jun su ma xëyee wala ma bëgg am ko su ma xëyee waxtu wu nekk Sëñ Abdou Lahad ne loolu fexe ba jub da koo gën nee na bari ay pexe fexe ba jub nekk ci aw yoon da koo gën léegi ko am day toog di ndaw naan damaa bari pexe loo bëgg am ko su ma neexee tey fi ma toog bu ma xëy làqati 1 million wala 2 millions wala 500 000 Sëñ Abdou Lahad loolu fexe ba jub da koo gën nga xam ne bokk na ci ay dénkaanem neen àddina teraanga amu fi sutura rek a fi am te ku bëgg sutura da ngay nangoo liggéey alaaxe itam ku bëgg yàlla yërëm la da ngay nangoo jaam yàlla nga xam loolu Sëñ Abdou Lahad daana ko wax nga xam ne ko ba tey boo xoolee ci ay dénkaane moom Sëñ Abdou Lahad ci waxtaan danga ko dégg ci ay kasatam yu bari muy wax naan kuy wax ne bala ma ànd ak nit mu mel nangam say àndaloon du bari nee na mais képp koo xam te nii yàlla def Sëriñ Tuubaa neex na la wute wuñ la ak suñu bopp te suñu bopp rek la ñu lay def ak koo mën a doon dana wax naan ku bëgg mucc da ngay nekk ci ak jub ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér loolu Sëñ Abdou Lahad daana ko wax dana wax naan nit ak lu mu sikk-sikk ne nit lu mu sikk-sikk su ma xamee as tuut ak bëggam Sëriñ Tuubaa nee na gisatuñ ci moom sikk nit bu ñu waxee dafa sikk ak lu mu sikk-sikk su ma xamee as tuut ak bëggam Sëriñ Tuubaa nit kooku de Sëñ Abdou Lahad ni na gisatuñ ci moom sikk nga xam ne kon loolu bokk na ci ay dénkaane Sëñ Abdou Lahad nga xam ne kon ci waxtaanam tey jii foo dem ci àddina mën a jariñooy waxam mën a gindi ko ci ay waxtaanam mën a tegtaloo ci ay waxtaanam moom Sëñ Abdou Lahad nga xam ne kon Sëñ Abdou Lahad bi muy génn àdduna moom Sëñ Abdou Lahad mi ngi génn àdduna guddig altine fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski hijriya te poog le 18e mois 1989 la wàcc liggéey moom Sëñ Abdou Lahad ñu denc ko ca Touba ci daare Kamil yàlla na ko suñu borom fayal mbokk ñoo leen sant bu baax di leen gërëm di leen bàyyiloo xel bu baax seen site bi ñuy wax Makhtar TV bu leen fàttee abonné ngeen bàyyi xel bu baax liggéey am solo bi ñuy def ci la waxtaan yi fas yéene jaar ba ñëpp mën cee jot ñu leen bàyyi xel bu baax a baax jërë ngeen jëf